dinañ jox kàddu gi monsieur Ndongo Ly moom dina wax ci turu acteur culturel yi ñuy fàttali rek tënk ko ci juróomi minute yi bu ne xaw bi si yegg président ñu ngi lay nuyu bu baax Bassirou Diomaye Diakhar Faye nuyu sa premier ministre bii Alhaji Malick Ndiaye sa premier ministre Ousmane Sonko mi nga yàggal lool nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye di la nuyu nag si turu Alhaji Mansour Mbaye moo nu yebal fii man ak Abdou Aziz Mbaye Bekkaay Mbaye la professeur Lamane Mbaye Mamadou Mbuub Caat sunu doom bu Cheikh Alassane Sène lan moo nu indi gis nga nag président noonu bu dialogue bi nëppee la ñuy continuer moo tax géwél baax bu dialogue bi nëppee ba ñu fas kàddu yi lu fi waay waxoon te génn ñu fàttali la ko waxtaan ca mal dex la bu ñëpp soo bonoo bu nax koo xuloo di xuus booy laa yow tefaso mën a dem pénc yóbbu fa dëgg moo ko gën dëgg jot na yàllaa la teg fii may nuyu bu baax it ku jéegi ci la ñu bokk teg ko ci loxol président Amadou Ba nanu nu leen nuyu bu baax kilifay diine yii xalif général yi wuy si nañ la de ma teg ko ci loxol sëñ Ahmadul Badiou Mbacké mu Cheikh Mat Fadel Mbacké mu xaadim borom nit ñi mamaral sali si ak nag l'islam bi fi nekk yépp waaye nii nga def nag président moo dalal suñu xel mag du yàlla waaye yàgg nag yàlla Moustapha Niass mi toog mag jéeniru guddi gi la seen ko taxul nga yegg ca mag man dig la man dig jaara nga ca gay nee nga ca ma nga xam teg yi teg ci aminte mbéy ngi nii li ñuy tënk noonu Alaaji Mansour Mbaye wax nu ko bii réew mi nañu ànd bokk ndey ak baay saal bi xat na tey waaye mooy Sénégal bii réew mi ak bitim réew ñu ngi jàkkaarloog ñun likk waay lu nu fi fas ba téye ko ba mu dëgër bu kenn fecci la man kuréel gi ne góor ga ñaam bopp boppam ca ba waxagul ñun ko tax mu ne bu waxee wax jaako moom yow la yàlla jiital ñoo ngi lay ñaax nag géwél day ñaax géwél du woy du la wax lool du la jey du fen da lay fàttali sa bopp wax la sa bopp wax la nga war a def musuñu fee way benn président bu def jaloore rek ñun la jaloore ngi yaa ko def liñ lay fàttali daal dina ko dénk te xam na ni yaa ngi ci bul gestu na nga jëlale fi nga jaar boo fàttali ko musibaam bul fàttaliku ne jéggalal ñëpp te jëlale ñaanal nañ la fii grâce ba mujj yàgg yàlla jël bit bi jox la ko ngay grâce yàlla wàcc na yaa ci des noo ngi yaa ngi réew maa ngi nii woote nga wusu nanu waaye yéen góor yii wusi président de la république fexe leen rikk waay bala waay wax ak moom bu ca génn beneen bi may tëje nag bala ñu maa tëggal jóolóoli bi ndax géwél jësu ko tëggal jóolóoli mooy président na nga dimbali presse bi foo taxaw nañ fa kat bi ngay wut réew mi fu ñu la tuddee président bi presse bi siiwal na ko nga dem ba jot réew mi te loolu lu ñu mën a wax ci ñoom bu ngoonee booy wax ñu teg la na nga leen jéggal jëlale leen te woo nit ñi waxtaan ak ñun boo nu pee teg ci ñëpp ak journaliste yi te lu waay di wax na ko wax ci lu baax te mooy ci réseaux sociaux yi jërëjëf